alhamdulillahi rabbil alamin thumma assalatu ma assalaamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, alhamdulillah mu ne ko ci dugg nañ ci koor gi ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala. yàlla may nañu fekkee nañ début weeru koor gi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla may ñu mën ko woor ba mu jeex. yàlla na borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu suñu koor gi ak suñu koor yu wees yëpp, waaye may ñu tamit ci yërmandeem ay occasion yu bari ñu mën a woor yeneen koor yu bari sax incha allah taala ci yërmandeem. yàlla nañu yàlla nangul ci suñu weeru koor gi lépp luñ ci julli, lépp luñ ci woor, lépp luñ ci saraxe, lépp luñ ci ñaan, lépp luñ ci def lu baax, yàlla nañ ko borom bi subhaanahu wa taala nangul te fulandiku. yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala jéggal suñuy njuumte ak suñuy rëcc-rëcc ak suñuy bàkkaar yu feeñ ak yu nëbb, yu ñu xam ak yu ñu xamul. yàlla nañ borom bi subhaanahu wa taala muur ci suturaam. yàlla nañ yàlla muur ci suturaam ak yërmandeem. ci koor gi di profito di ñaanal jullit ñëpp fu ñu mënta nekk, képp fu jullit, bépp jullit foo mënta nekk, yow yaa xam lu nekk sa biir xol. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na yàlla sàmm la. ñi nga xam ne dañoo ne am ay problème, nekk ci ay situation yu jafe, situation bu mu mënta doon, moo xam situation wér-gu-yaram, moo xam situation këyit, ñi nga xam ne këyit la ñu soxla tukki, ñoo xam ne moo xam situation bu mu mënta doon, bu ñu limee dañuy juum. ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko yàlla génne ci situation bu jafe boobu, yàlla defaral ko barkeeg sutura ak yërmande, waaye daal di koy dimbali ba situation bi sotteeg jàmm. bu dee këyit yàlla na ko yàlla may këyit, bu dee soxna yàlla na ko yàlla may soxna, bu dee jëkkër yàlla na ko yàlla may jëkkër, bu dee lu mu mënta doon te mu koy wut daal yàlla na ci yàlla def barke, yàlla may ko waaye def mu nekk lu gën ci moom. ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér-gu-yaram. vraiment une pensée très profonde mooy suñu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi, ñi nekk ci kër yi, ñi nga xamante ne dañoo feebar ñëpp, allahumma shfihim, yàlla na yàlla may leen tan. ci weeru koor gi ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na yàlla may wér-gu-yaram ñi feebar ñëpp. képp ku feebar yaa xam looy sentir, am na feebar yu ñu xam ak yu ñu xamul, yàlla nañ yàlla may wér-gu-yaram, yàlla nañ yàlla may tan, yàlla nañ yàlla may garab, yàlla na yàlla suturaal may wér-gu-yaram suñu mbokk yooyu feebar, suñu wayjur yi feebar, suñu mbokk yi, suñu xamee ñu ñu xamul ñëpp te ñu feebar nekk ci hôpitaux yi, nekk ci kër yi, yàlla na yàlla taxaw leen, yàlla na yàlla saafara leen, yàlla na yàlla suturaal leen. ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla jéggal leen, dugal leen aljanna. ñun ñii di leen fekk yàlla na yàlla dugal ñu nit jéggal dugal ñu aljanna. yàlla na yàlla xiir ci boppam, yàlla na yàlla xiir ci alquran ak sunna, loolu rek doy ñu. yàlla nañu alquran ak sunna rek doy, ak dégg nu sahaaba yi ridwanullah taala alayhim ajmain. yàlla na yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy njaboot, yàlla na yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy njaboot, yàlla na yàlla sàmm ñu, yërëm suñuy wayjur. yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa taala kontaan ci ñun. weeru koor gi ko tàmbali nañ ko, yàlla na yàlla may ñu woor ko ba mu jeex. yàlla daal di ñuy dimbali ci weeru koor gi ñu daal di nekk benn umma, mooy ummatan waahida bi nga xam ne moom yàlla di tudd ci alquran. tey séparation yi, division yi, xuloo yi, mu ngoog écart bi bari na lool. yàlla na yàlla dëppalewaat xol yi ba ñun ñëpp ñu daal di àndaat te yàlla rek tax, ñu daal di bëggantewaat te yàlla rek tax, ñu daal di dimbalantewaat ci yàlla rek tax. yërmande nekk suñu diggante, macha allah, tolérance nekk suñu diggante, dimbalante nekk suñu diggante, macha allah. yàlla dàqal ñu lépp loo xamante ni yëfu seytaane la, moo xam rëy, moo xam xeeb nit ñi, moo xam mu ngoog lépp bàkkaar boo xamante ni seytaane daf ñu cee nar a yóbbee, mooy ci meru borom bi subhanahu wa taala. yàlla nañu yàlla musal ci loolu. yàlla na borom bi subhanahu wa taala suturaal jullit ñi fu ñu mënta nekk. yàlla na yàlla may ñu xéewal àdduna ak àllaaxira, yàlla na yàlla may ñu xéewal àdduna ak àllaaxira. vraiment lii benn pensée la woon, mooy ci commencé weeru koor gi incha allah, te di ko tàmbale ndànk-ndànk, di def ay rappel, ay duruus incha allah taala chaque jour bu ñu ko borom bi subhanahu wa taala mayee. donc ñu mën cee partager ak yéen mooy moment yu am solo yi. yàlla na yàlla yërëm ñi fu ñu mënta nekk, yàlla na yàlla kontaan ci yéen, yàlla na yàlla bég ci yéen, yàlla na borom bi subhanahu wa taala ubbi leen xéewal àdduna ak àllaaxira. ñi nga xamante ni dañoo dëng, maanaam sori yoon yëpp, yàlla na yàlla andiwaat leen ci yoonu siraatal mustaqim, yàlla na yàlla andiwaat leen ci yoonu siraatal mustaqim. yàlla na yàlla gindi ñun ñëpp teg ñu ci yoonu aljanna, yàlla na yàlla teg ñu ci yoonu aljanna. donc ñu ngi leen wax naan macha allah ramadan mubarak, yàlla na yàlla nangul ñu jéggal leen, suturaal leen, boole ñun ñëpp ca waa aljanna yi gën a kawe ya. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.